أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأهل الحديث السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu di leen balwaq di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Baye Niass di nuyu mbokk yi nekk ci majmuwa bi yépp gannaaw loolu nag tey sunu bind dafa jëm si ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi def naa am na 2 semaines yoo xam ne amuñu woon temps pour ñëw ci téere bi gën koo dajji ndax téere bi moom daa nekk fi mu toll nii moom cuuj yi topp ci seen yaay di force sax mën nañ koo dajji ndax téere la boo xam ne ñi mësula dégg turam dégg nañ turam te ci dajj ko lañ ko déggee waaw ñi jàppoon ne téere bi lu ne la fi mu toll nii rus nañoo njëkk a tudd téere bi boo doon wax ak ñoom yaay wax ba tudd téere bi bu ñu demee ba amuñu pexe pour défendre que danañ jàpp ci yàlla défendre que rek waaye moom ñuy wax ak yow ba jox la référence ne la demal ci taqdisul ashxaas loolu moom duñ ko def c'est-à-dire seeni borom rus nañoo wax ba tudd téere bi kon xam nañ ne téere bi gàcce la ci ñoom kon loolu leer na beneen bi mooy tur wiñ tudde téere bi dafa am mbokk muñ ma booleeloon ci benn groupe Omar Diallo ñu boole ñu benn groupe ku ñuy wax Alioune Dieng moo ñu boole woon ñuy def débat ci téere bi ba faf mbokk mi daa mujj daw xel yu rëy rëy ndax pourtant li ma ko doon yenn sax ci njalbeen gi diisul ndax damaa mujje bëggoon a mujje yu diis yi waaye moom dafa dem ba yàgg mu yëg ne yii ma jàpp ne diis na gan na ci kawam mu mujj rek sol ay dàllam daal di rocceeku ndànk waaja ubbi woon groupe bi itam xam ne duñ ci am ndam moom itam mu rocceeku ndànk ñu bàyyi ma ci groupe ba man kot waaw bu njëkk ba daf ma daan lay naan ma damaa am séminaire dama lii dama laa ba ma naan ko séminaire moom séminaire bi moom yàgg na de maa ngi ko doon wax Alioune Dieng mi ubbi woon groupe bi laa doon wax loolu ma ne ko seen séminaire bi ma ne yàgg na trop séminaire 4 mois 6 mois kenn xamu ko waaye ba mu rocc koo génn saa waaye rocc ko génn moom it booba laa xam ne yëf yee xaw a jafe rek loolu moo tax mu roccee ko ci biir lañ doon waxante man ak ngóor soosu Omar Diallo wax na ma ne yéen da ngeen di taqdis ay jëmm te ñun duñ taqdis ay jëmm ñun dañuy taqdis ay texte ma ne ko yow koy kon tanewu leen kenn ndax bu fekkee taqdis mooy ni ko Ahmad Lo di firee mooy jox nit ki cër bu ko yàlla joxul maanaam nga di ko jox ba mel ne ku koy yéegal ci daraja yàlla bu fekkee loolu mooy taqdis te ñun ay jëmm lañ koy def yéen ngeen di ko def ay nusuus kay yéen itam yéen a ngi ci biir kaaf gi ma ne ko yow tanaqut bu rëy nga def ndax yow mënu may def taqdis yow ngay def taqdis nga ñëw di ma critiquer déedéet loolu mënul nekk bu dee ñun dañuy taqdis ay ashxaas jël ay jëmm jox leen def leen yàlla yéen ngeen di taqdis ay nusuus jël ay texte def ko yàlla am mbind moo xam ne dañ koo bind ak daa nga def ko yàlla ma ne kon ñun ñoo leen tane ñun ñoo leen tane ndax bu dee nas boo xam ne alquran la xam nga ne alquran du yàlla wax yàlla waaye du yàlla bu dee waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yàlla bu dee waxi ibnu taymiya moom kenn waxaale wu ko xam nga ne du yàlla du dara bu dee waxi albani ak muhammad ibn abdul wahab du yàlla kon ñooñu ngeen di taqdis seeni nusus muhammad ibn abdul wahab albani ibnu taymiya ak ñu demee noonu bu dee alquran ji ngeen jël nusuus yi di ko layyu anaqi nusuus ci alquran ak ci xadisu yonent bi kooku moom du taqdis ndax bu ngeen ko taqdisoon du da ngeen koy bàyyi mu firi li muy firi mais doone aaya bi dimbali ma rek nga firil ma lii ne baatu masjid dimbali ma rek nga firi bàmmeel loolu du ngeen ko def kon foofu moom nee na yàmbalang leer na nañ comme que ñoom dañuy taqdis ay texte kon ñoom seeni wax motatu la wax loolu ba léegi maa ngi ci introduction bi li ma tax a jóg tey ci taqdisul ashxaas demaguma ci mais dama bëgg a leeral yooyu ba mu leer naññi mais maa ngi ñëw ci li ma tax a jóg beneen bi man maa diggee woon ne
laa tushaddu rihaal danaa ci ñëwaat man maa ko waxoon mais loolu teg naa foofu sama baaraam danaa ci ñëwaat insha allah waaye comme que ñoom dañoo waxoon ne màggal yi gàmmu yi yépp bi daala ak réer la ak sànku la te safara la jëm te ñun bu ñuy dajee di ko def dañuy dajeeg mbokk yi teral gan ñi te teral gan sunna la jàng alquran te jàng alquran farata la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yàllaa ko digle mais ak loolu ñuy def yépp ñoom nee nañ biddaa la suñ njàngum alquran moom yi suñ teral gan yooyu sunu salawaatu ala nabi jooji am daax nabawiya yooyu ñuy jooru ak itam waxtaan yi ñuy def ci siira yonent bi loolu yépp li nga koy fonk fonk ñoom nee nañ loolu biddaa la boo xam ne yow safara la jëme mais gis nga ne ñoom fan yi passé def nañ seen festival bi ñu doon waaj ci feetu pag gi ñu dàq feet goo xam du sax feetu jullit ñu dàq ne léegi dañ ci màggal seen rajo bi organiser ci match football waa léegi seen football boobu ñun suñ salaatu ala nabi bi biddaa la waa d'accord léegi yéen seen football bi lan la seen football boobu lu mu ak seen way yooyu ñi ji góor ñi rang nii jigéen ñi rang nii ñuy way noonu di joowu noonu waa way yi jigéen ñoo ñii seen way yooyu ñuñ koy wan kon defe naa foofu moom jërul sax ñu nekkate fi di fi yàgg ndax borom xel yépp xam nañ ne wahabiyuuna yi ci ak tanaaxut lañ nekk ndax tanaaxut leen na koy indi mooy ñàkk nekk ci dëgg boo nekkul ci dëgg moom bis bu nekk da ngay def tanaaxutaat yooyu ku ko bëgg a topp doo da ngay sonal sa bopp ku bëgg a topp da ngay sonal sa bopp kon léegi dañuy nañ bàyyi yooyu yépp te xam ne danañ ci dellu siwaat te ñu ñëw ci benn partie ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi ñu dajji ko comme niñ ko doon defee weer ko ci kanamu góor ñëpp xam ne téere bi téere gàcce la comme niñ ko xamee woon bu ñëpp mbokk boo demee ci taqdisul ashxaas ci xaaj bu njëkk bi ci page 213 da nga fa fekk Ahmad Lo tuxal ay nusuus yu bari danañ la ci jox ay misaal tuxal nusuus yooyu ba pare daal di ciy def benn taaliq nusuus yoo xam ne daf koo tuxal wax ca ne suufiya yi dañoo bëgg a wax ne seen sëriñ si dara réeru leen dañoo xam xayb dara réeru leen xam nañ luy bëgg a ñëw lépp xam nañ ko bi mu dajalee nusuus yooyu ba noppi nag mu def ci benn taaliq wax ne wala rayba annahum yuriduna an yaqulu bi hadihi sifat anna alwaliya ya'lamu xaa'inata al a'yun wa ma tuxfi sudur wa yaqulu innahu alimun bi dati sudur wa hada kulluhu batil Ahmad Lo mooy wax de bi mu indee nusuus yooyu ba noppi mu wax ne amul benn sikk sàkk ne suufiya yi melokaan yii nga xam ne ñi ngi koy melale seen waliyu yi dañoo bëgg a wax ne seen waliyu bu ci nekk yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur maanaam waliyu bu ci nekk xam na lu nëbb ci bët yi xam na itam li xol yi denc maanaam xam nañ lépp nee na dañoo bëgg a wax ci waliyu yi ne innahu alimun bi dati sudur comme niñ koy waxe ci àqu sunu borom maanaam mooy ñi ngi yàllal waliyu yi daal ndax yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur kooku moom ci yàlla la yella innahu alimun bi dati sudur kooku tim ci yàlla la yella léegi nag buñ ne diw pas-pas bi mu am ci sëriñam mooy yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur ak innahu alimun bi dati sudur loolu mooy diw moom yi dafa yàllaal sëriñam bi léegi nag mu daal di indi ay nusuus yu bari jële ko ci téere suufiya yi ci ay téere yu wuute bi mu paree def ci taaliq bi waaye nag dafa fàttee indi ibnul qayyim sëriñam ak ibnu taymiya sëriñam bi gën a mag léegi mu jàppe ñëlee li sëriñam def li mu wax ne suufiya yi dañoo yàllaal seeni waliyu ci melokaan yii loolu la ibnul qayyim wax ci ibnu taymiya waaye loola saawaay tudd ko fenn daf koo nëbbu teg ko fële mel ne moom doo nga jàng moom doo nga xam téere yi
lum nëbb kenn du ko mën a gis loolu danañ ci yegg mais dañu lay indil nusuus yooyu mu indi moom sukkandiku ci ne awli suufiye yi jàpp nañ ne seen wali yi kon ñoom xam nañ lépp comme ni yàlla xamee lépp waaw dara nëbbuwu leen comme ni nga xam ne yàlla dara nëbbuwu ko loolu nusuus yi muy indi sukkandiku ca dañ koy indi buñ ko indee ba noppi nusuus yi Ibnul Qayyim sëriñam indi ñu indi ko bu ñu noppee ñu posé benn question waa lan moo tax kon mu wax lu mel nii ci suufiye yi te sëriñam Ibnul Qayyim wax ci sëriñam Ibnu Taymiya wax ju mel noonu te waxul ne Ibnul Qayyim dafa yàllaal sëriñam boobu di Ibnu Taymiya kon nëbb gi mu nëbb loolu waxu ko mooy ne Ahmad Lo daf doon jiiñe ne suufiye yi yuqaddisuuna shuyuuxahum ci fii xiini annahu yuqaddisu cheikhahu Ibnu Taymiya kon foofu laa bëgg a ñëw insha allah waaw léegi mu daal di jël Ibrahim al-Matbuli mu daal di wax ne kaana ida raa insanan yaalamu ma fi nafsihi wa ma huwa murtakabuhu min alfawahish mu ne ku ñuy wax Ibrahim al-Matbuli moom itam ci suufiya yi la bokk Ahmad looy wax de nee na bu daan gis nit nee na wax nañ ne day xam li nekk ci xolam da nga koy gis rek xam li nekk ci moom lépp xam sax lan la fàggu ci ay ñawteef bu dee sàcc na da nga koy xam bu jëwee da nga koy xam lu mu def da nga koy xam benn nas sa ngoog beneen nas bi mu wax ne Ibnul Mubarak wax na ci sëriñam Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh nee na bokkoon na ci aaday Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh an yuxbirahum bi kulli ma waqaa lahum fi tariq ida qasadu ziyaratahu mu ne lépp buñ ko daan ziyaare si lépp loo xam ne xew na ci yoon wi nee na buñ daan ñëw ci Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh daf ñu koy wax mel na da koo fekke woon xatta innahu yuxbiruhum bil kalaami alladi yaduuru baynahum nee na daf ñuy wax sax ba wax ñu liñ doon waxtaane ci yoon wi wa yuxbiru bi ma fi bawatinihim nee na daf ñuy wax sax ba wax ñu loo xam ne jotaguñ koo waxtaane waaye mi ngi woon ci sunu xol beneen nassangook bu mu toxale ci Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh waaw foofu sax danañ fi taxaw laaj ndax xam loolu say taalibe yu lay ziyaare si am waxtaan wu ñu doon waxtaane ca yoon wa biñ ci yoon wi bi ñuy ñëw bi ñu ñëwee nga ne leen yéen ngi doon waxtaane nangam ak nangam ak nangam ndax loolu mooy tekki xam lépp ndax loolu mooy lépp bay tekki xam lépp loolu du lépp di bay tekki xam lépp kon nag foofu lu fi indi innahu alimun bi daati sudur foofu lan moo fi indi yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur nañ continuer mu daal di jàll daal di mbartalu dem ci Ali Harazim Barrada nee na Ali Harazim Barrada dafa wax ci sëriñam Cheikh Ahmad at-Tijani nee na fa yaarifu axwaala qulubi al asxaab wa taxawula xaalihim nee na cheikh daf daan xam melokaanu xolu ay gaayam nee na daf daan xam itam soppandikuk seeni mbir wa yaalamu ma hum alayhi zahiran wa batinan nee na day xam ca la ñu nekk ci zahir ak ci batin nee na xatta ida jaalasnaahu kulluna yaxaafu ala nafsihi alfadiha nee na ba buñ daan toog ak moom sax kenn ku ci nekk da ngay tiit da ngay ragal mu wax ci yow loo xam ne yaa ngi ko doon nëbbu tamit ci yow waaye loolu liñ waxoon ci nas bu Ibris bi rek lañ ciy wax ndax loolu mooy xam lépp ndax ñoom la ca seeni bawaatin masalan ndax ñoom seeni axwaal mooy lépp dafa bari de kon loolu du lépp waaye bu ñu paree lu mel ne lii muy contesté danañ ko indi ci waxi sëriñam léegi bu ñu ko indee ci waxi sëriñam léegi nu muy def ndax dana am audace taxaw wax ne Ibnul Qayyim kat moom itam dafay taqdis Ibnu Taymiya te man Ahmad Lo may itam ñoom ñaar dama leen a taqdis ndax ñoom lii ñu def lii gaa ñii def nii ba ma jàppee leen ko fii loolu la sama ñaari sëriñ yi def te jàppewu ma leen ko kon may damay taqdis ndax Ahmad Lo dana wax loolu waaw mu wax ne ku ñuy wax Abu Aqila al-Kashif nee na dañu ko tudde woon al-Kashif ndax lan li annahu yuxbiru nnaas bima fi damairihim wa ma yakuluun wa ma yaddaxiruuna fi buyutihim mu ne ndax daf daan wax nit ñi
li nekk ci seen damir waaw li ñuy xalaat ak li nekk seen conscience nee daf leen ko daan wax daf leen daan wax ba wax leen lan lañ denc ci seen kër ga ci ab dund ak lan lañ ndekkee lan lañ añe lan lañ reere loolu yëpp bi mu ko waxee ba noppi bi mu waxee yii yëpp ba noppi xam nga lu mu ci teg mu ne wala rayba annahum ahmad looy wax de amul sikk sàkk ci ne ñoom suufiya yi yuriduna an yaqulu bi hadihi sifaat dañoo bëgg a wax ci melokaan yi ne ab wali yu moom annal waliya ab wali yu moom yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur ab wali yu moom xam na li nëbbu ci bët yi xam na itam li denc ci dënn yi wa yaqulu innahu alimun bi dati sudur mu ne dañoo bëgg a wax ci wali yu ne ab wali yu moom xam na li nekk ci xol yépp ahmad loo teg ci ne wa hada kulluhu batil te ne yii ñu nekk li yépp neen la mu teg ci loolu fàtte naf bii nga xam ne ibnul qayyim mi nga xam ne dafa dundandoog ibnu taymiya jàngal ko ñu jëflante mu toxale ca ibnu taymiya ay mbir def ko ci madaariju saalikin affaire ba ne ca wattaaral ñoom amuñu lu ñuy def lu dul di tahdib madaariju saalikin di ko gën a talxiis di gën a wàññi téere bi nëbbu nusuus yi di bind ci mawduu bu mel nii te li ci te doo indi lii kooku defe naa doy na sëkk gàcce jëmmi nëbb gi ñu koy nëbb te nit ñi xam ne lii ngay nëbb kat teg nañ ci sunu bët loolu lu muy wane loolu day wane nit ñi ay nit lañ ñoo xam ne bu gàcce doon rey kon dee nañ bu yàgg waaw bu gàcce doon rey kon dee nañ bu yàgg kon kenn waxatu ko léegi nag ñu ñëw ci ibnul qayyim moom lan la bind ci madaariju saalikin waaw ibnul qayyim dafa bind ci madaariju saalikin wax ne alfirasa mu ne nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbi abdihi yufarriqu bihi bayna alxaqi walbatil walxaali walaamil walsadiq walkadib mu ne firasa leer la gu yàlla di def ci xolu jullit nga xam ne jullit bi daf ciy mën a xàmmee dëgg ak lu dul dëgg daf ciy mën a xàmmee ku dëggu ak kuy fen ci leer goo xam ne daf koy def ci xolam léegi dendaleel waxu ibnul qayyim bii wax ji mu wax ne firasa leer la goo xam ne yàlla moo koy def ci xolu jullit ba nga xam ne ci lay xàmmee ku wax dëgg ak ku waxul dëgg nga xam ne waa ji dafay xàmmee ku wax dëgg ak ku waxul dëgg daf ciy xàmmee lan mooy ak dëgg ak lan mooy ak neen wax jooju laa ni dendale ko waxi Cheikh Ahmad At-Tijaani ji mu wax ne at-tariqu rabi' wa huwa ma taqdifuhu llahu fi qalbi al-abdi bi gayri xaasatin wala wasita wala fikr mu wax ne yoon wiñ mën a xamee xayb mu ne yoonu ñeenteel ba mooy loo xam ne yàlla moo koy def ci xolu jaam bi te du ko jaarale ci bët du ko jaarale ci nopp du ko jaarale ci benn ci alxawaasul xams du ko jaarale itam ci xalaat du ko jaarale ci wasita léegi ñaari wax yii gannaaw baat boo jëlee alfuruqul lafziya nga teg ka fee ñaari maanaa yi lu leen wutale kon léegi naka lañ mën a sikkale ñaari wax yoo xam ne ñoo bokk maanaa wax ji nga sikkal ko ndax Cheikh Ahmad At-Tijaani moo ko wax jee nga nëbb ko nettali woo ko ndax Ibnul Qayyim sa sëriñ a ko wax est-ce que loolu maandu la loolu du amaana ilmiya Ibnul Qayyim continue di wax ci madaariju saalikin ba tey waaw ci ñaareelu xaaj bi Ibnul Qayyim wax ne alfirasa shaashi'u anwaarin lamaat fi lqulub wa tumakkinu maarifata jumlati sarair fi lxuyub min gayb ila gayb xatta yashhad al ashya min xaysu ashhad al xaq iyah fa yatakallamu an damir al xalq gis nga la ko jiitu woon la jiitu su ma koy firi répétition lay doon mais ci jumla bii laa bëgg a ñëw mooy fa yatakallamu an damir al xalq maanaam leer googu bu ko yàlla defee ci xolu jaam bi waa ji day mën a wax day mën a xam bay wax li nekk ci nit ki nga jonoog nit ki di ko wax li nekk ci moom loolu la Ibnul Qayyim bind ci madaariju saalikin te xool fële bi mu indee waxu abu aqila bi alkashif ak waxu ibnul mubarak bi ak waxu xarazin bi mu paree daf koo taaliq wax ne hada kulluhu batil ne yooyu yëpp neen la mais loolu mu wax ne neen la lu mel noonu la Ibnul Qayyim wax fa yatakallamu an damiril xalqi lan moo tax loolu nekkul batil xoolal fii li abu aqila alkashif li mu wax
li mu wax mu ne li annahu yuxbiru nnaasa bima fi damairihim waa ji li ko déranger mooy baatu yuxbiru nnaasa dafay wax nit ñi bima fi damairihim ci li ñu denc ci seen xol yi waa xoolal li ibnul qayim wax fii moom mooy fa yatakallamu an damiri lxalq xoolal yuxbiru nnaasa bima fi damairihim ahmad loo ne loolu baatil la ibnul qayim ne fa yatakallamu an damiri lxalq mu ne cell ne miig mel ne looy mu muuma est-ce que loolu yéen xel nangu na ko xel nanguwu ko waaw kon su ko defee ñu continuer tuuti rek ibnul qayim continuer di wax di indi yu bare ci al firasa nga xam ne nit ki jullit bi daf ciy mën a xamee ay mbir yu bare bari yu ko kenn waxul waaye xam-xam la boo xam ne yàlla moo koy jekk-jekk rek def ko ci jaam bu ko neex ibnul qayim indi Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu mu ne Usmaan ibnu Affan nekkoon na sadiq al firasa nga xam ne moom ku dëggu woon firasa la nga xam ne lim wax du mooy mukk mu nettali ibnul qayim mooy wax ñoom nag tàmm nañ boo leen nettalee benn asar bu dëppoowul ak seen gis-gis dañ naan daif la daal di wëri nuñ koy sikkale boo leen nettalee xadis bi bu leen arrangé wul dañ koy sikkal dañuy seet nu ñuy def ba wutal ko sikkal ko waaye bii moom comme que seen sëriñ a ko wax léegi dañ ko doon nëbb ñoo xam bu fekkente ne wérul nañ dem laaj ibnul qayim kon seen sëriñ bi nañ ko boole ci ñi nga xam ne ilmul xadis egsiwul ci ñoom nañ ko boole ci ñi nga xam ne amuñu ilmul rijal waaw ñu boole ci ibnul qayim kooku moom seen affaire la waaw waaye ibnul qayim nee na Anas ibnu Malik radiallahu anhu dafa wax ni damaa masa dem benn bis ci Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu nee na ci yoon bi may dem ma dajeeg benn jigéen bu rafet nee na ma seetlu taar ba nee na ma seetlu taaram te ammaltu maxaasinaha nee na ba ma demee Usmaan ibnu Affan ne ma yadxulu alayya ahadukum wa atharu zina zahirun fi aynay nee na Usmaan ne ma léeg-léeg benn waaye dana ñëw ci man nee na jeexitalu njaalo di feeñ ci ay bëtam nee na fa qultu a waxyun baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne ko ndax wax yu daa am gannaaw yonent bi nee na mu ne ma walakin tabsiratun wa burhaan wa firasatun sadiq mu ne nee na mu ne ma tabsiratun gis-gis la du wax yu gis-gis la aku lay ak firasa bu dëggu ak firasa bu dëggu mu ne ma loolu kese la waaw léegi Usmaan ibn Affan moom kon léegi dañ ko boole ci awliya yi nga xam ne moom kon dañoo xam xayb rek ñoo comme ñëpp rek waaye muskila bi nekkul foofu muskila bi nekkul ci ne ndax nitu yàlla yi léeg-léeg danañ xam ci seeni taalibe la ñu nekkee wala déet loolu moom ñun werante wuñ na loolu dana am waaye léegi problème bi mooy waa lan moo tax loolu mu ne daf ci critiquer Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh critiquer ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu ak yeneeni awliya te loolu Ibnul Qayyim sëriñam nettali ci ay mbir yu mel noonu te léegi critiquer wu ko loolooy problème bi li nga xam ne dafa dadul noona jàpp naa ne ku ko mën di wax wërta nekk noonu waaye bu ko kii waxee du noonu waaye bu ko kii waxee noonu la loolu kenn xamul ko loolu kenn xamul ko léegi nag mu des Ibnul Qayyim moom itam kéemtaan yi mu def Ibnu Taymiya ci boppam kéemtaan yi mu def waaye njëkk ñuy wax loolu dañ koy laaj lii ñu jot a nettali ci li Ibnul Qayyim wax Ibnul Qayyim kenn la ci ay sëriñam lii nii ahada kulluhu xaqun am kulluhu baatil dëgg la wala du dëgg li Ibnul Qayyim wax fii nii ci Madaariju Saalikiin dëgg la wala du dëgg ak itam lan moo tax ñu tahdib Madaariju Saalikiin loolu ab laaj la léegi nag Ibnul Qayyim mi ngi nettali jaloore yi Ibnu Taymiya def jaloore yii nga xam ne wahabiyuuna yi dañ koy nëbbu bëgguñu ku koy waxtaane ndax li tax ñu di ko nëbbu mooy comme que dañ koy diingate yeneen gaa yi duñ bëgg looloo tamit ñu di ko fekk ci seen waay waaw loolu moo tax mais Ibnul Qayyim wax na ne axbara ashaabahu bi duxuli tatar ash-Sham sana 99 wa 600 wa anna juyush al-muslimin tuksar
ba ila axiri kalaami yi nee na at tataar njëkk ñuy dugg Cham ci atum 699 nee na fekk na ibnu taymiya wax ko bu yàgg kon ko kay kon day xam luy bëgg a ñëw kon moom kon kay mën nañ koo boole ci ñi nga xam ne yaalamu xaainat al ayun wa ma tuxfi sudur mbokk nga defee lii nii nga yaakaar ne Ahmad Lo laal na ci dara ci taqdisul ashxaas laalu ko jegewu ko fenn waxul sax jëm ci waaw beneen bi nee na summa axbara annaasa wal umara sanata snatayni wa sab'imiatin lamma taxarraka tatar wa qasadu sham anna ad-da'ira wal hazima alayhim wa anna az-zafara wan nasra lil muslimin wa aqsama ala dhalika akthara min 70 yaminan فيقال له قل إن شاء الله فيقول إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا ويقول وسمعته يقول ذلك xoolal foofu nee na ci atum 702 nee na bi tataar yi commencé jublu si Cham jëm si Cham bi tataar yi jëm see Cham nee na ibnu taymiya wax na gaañi ne leen waaw ok demal ba ñëwaat nee na ibnu taymiya wax na ni xam nga wax naa la fële na la njëkk ñuy ñëw ci atum 699 ca la ibnu taymiya waxee ne tataar yi danañ dugg Cham léegi ci atum 702 bi tataar yi di waaj a dugg Cham nee na ibnu taymiya wax na ne bii yoon maanaam ba yoon bu njëkk ba bañ duggee am nañ ndam mais bii yoon jullit ñi ñooy am ndam ci seen kaw wa anna zafara wa nasra lil muslimin nee na ibnu taymiya yemul foofu nee na mu dal di koy giñ nee na daal di koy giñ lu mat juróom-ñaar fukki ngiñ nee na ba mujj ñu naan ko waxal insha allah mu ne leen xoolal déglul mu ne leen insha allahu taxqiqan la taaliqan mu ne insha allahu maa ngi wax insha allah pour dëggal li ma wax waaye ajuma ko ci nee na dugg gi tataari di dugg Cham ak duma gi leen jullit yi di duma maa ngi ciy wax insha allah ngir dëggal ko mais ajuma ko ci insha allah ajuma ko ci taxqiqan la taaliqan ibnul qayyim nee na maa ko dégg muy wax lii wa sami'tuhu yaqulu dalik maa ko dégg muy wax lii ibnul qayyim taalibe bi moo dégg ibnu taymiya sëriñ bi muy wax lii léegi nag loolu Ahmad Lo fan la koy classé ci yaalamu xaainata al ayun wa ma tuxfi sudur fa la koy duwal wala innahu alimun bi dati sudur ak itam lan moo tax mu toxal fi wax yu mel nii yu baree bari te waxi sëriñam ibnu taymiya moom toxalu ko fa yàlla tadlis wa yàlla tadnis wa yàlla taqdis mais ibnu taymiya yamul foofu de nee na falamma aksaru alayya qultu la tuksiru kataba allahu taala fi llawhi almahfuz annahum mahzumuna hadihi alkarra wa anna annasra li juyushi almuslimin ibnu taymiya nee na ba ma waxee ne bi mu waxee ne tataar yi danañ dugg Cham te bii yoon jullit ñi ñooy am ndam ci seen kaw ba mu waat ko juróom-ñaar fukki waat bañ naan ko waxal insha allah mu ne insha allah wa taxqiqan la taaliqan nee na ñu di ko laajaka laajaat ndax li mu wax dafa doy waar lu dikkagul naka la ko nit ki mën a waxe demal ba ñoom nee na ñu di ko laajaka laajaat nee na ibnu taymiya nee na ma ne leen laa tuksiru bu leen ma sonal bu leen bari wax ji kataba allahu taala fi llawhi almahfuz annahum mahzumuna hadihi alkarra mu ne bu leen ma sonal yàlla ci boppam bind na ca lawhul mahfuz ne bii yoon jullit ñi ñooy gañe tataar yi foofu mu desum laaj léegi fii moom daa garaw parce que fii dafa ne yàlla bind na ca lawhul mahfuz léegi may laaj ibnu taymiya dafa liir mbind ma ca lawhul mahfuz wala déet waaw su fekkee liirul mbind ma ca lawhul mahfuz nu mu ko xamee
su fekkee liir na ko lu tax keneen du ko liir foofu kay la problème bi nekk bu fekkee moom liir na la ca lawhul mahfuz ba xam ne tataar yi danañ dugg si waaye ñoom la ñuy duma bi yoon te loolu yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz ibnu taymiya janoom bind ma liir ko waaye lan moo tax cheikh abdul aziz ad-dabbar du wax ne na lii nag nii lañ ko bindee ci lawhul mahfuz ne alif lam mim nii ñu ko bindee ci kaamil bi lañ ko bindee ci lawhul mahfuz lan moo tax ibnu taymiya liir ko ba noppi nga ne cheikh abdul aziz ad-dabbar yow loolu doo ko liir waroo koo liir loolu mënul nekk kon defe naa loolu beneen affaire la beneen bi su fekkee liiru ko ca lawhul mahfuz lu tax mu ne bind nañ ko fa ku kan moo ko wax wala dafa am picc mu koy indili xibaar naan ko nangam ji bind nañ ko ca lawhul mahfuz nangam jëlee kenn bind ko ci lawhul mahfuz kon loolu moom du sukkandikukaay du jafandukaay waaye problème bi yépp mooy ñun amuñu problème ak ibnu taymiya li mu wax mais problème bi mooy lan moo tax ahmad loo di wax ci lu jëm ci ilmul ghaib mu bëgg cee tuumaal cheikh ahmad tijaani sharif bëgg cee tuumaal cheikh ali harazim barrada bëgg cee tuumaal ibnul mubarak bëgg cee tuumaal cheikh abdul aziz ad-dabbar bëgg cee tuumaal abu aqila al-kashif ak ñeneen ba noppi sëriñam ibnu taymiya wax ay mbir yoo xam ne ci dafa aju ci mbirum xaybu bay wax ne nangam bind nañ ko ci lawhul mahfuz xaw ma da koo liiram déet ba noppi indiwu ko lan moo tax ahmad loo indiwu ko loolu ab laaj la buñ koy laaj waaw kon yëfi yëmul foofu ba tey mu ne ba tey ibnul qayyim mooy wax di nettali ci ibnu taymiya mu ne walamma tuliba ila diyaari almisriya wa urida qatluhu ijtamaa ashaabuhu liwidaa'ihi wa qaalu qad tawaatarat alkutub bi anna alqawma aamiluuna ala qatlik fa qaala wallahi la yasiluuna ila dalika abadan qaalu afa tuxbas qaala naam wa yatulu xabsi summa axruju wa atakallamu bisunna ala ruusi nnaas samictuhu yaqulu dalik ibnul qayim nee na bi ñu bëggee nee na bi ñuy wër ibnu taymiya pour bëggoon koo rey nee na gaayam yi dañoo dajaloo pour tàggu ko nee na ñu ne ko lettre yi kat tegaloo na gis nañ ne gaañi kat ñu ngi dox pour rey la nee na ibnu taymiya nañu wallahi la yasiluuna ila dalika abadan mu ne wallahi loolu duñ ko mën a am duñ ma mën a rey foofu balaa maa continuer ma laaj fi laaj nu mu ko xamee nan la xamee ne duñ ko mën a rey wala moom yaalamu xaainata ayun wa ma tux fi sudur wala moom innahu alimun bi dati sudur nee na ñu ne ko afa tuxbas waaw ma ndax kon xanaa daañ la tëj de xaala naam mu ne waaw daañ ma tëj léegi moom xam na ne moom dees na ko tëj waaye kenn du ko rey moom jàmbaar la jàmbaar la lool mu ne wa yatulu xabsi neen daañ ma tëj lu yàgg sax waaye summa axruju wa atakallamu bi sunna ala ruusi nnaas mu ne waaye danaa génn ci kaso bi di wax sunna ci kanamu nit ñëpp ibnul qayim nee na samituhu yaqulu dalika dégg naa ko muy wax loolu yow ibnul qayim dégg ci ibnu taymiya muy wax muxayabaat yu mel nii nga ne xarazim yow doo dégg ci cheikh moom itam muy wax lu ni mel ne ibnul mubarak yow itam doo dégg ci cheikh abdul aziz ad-dabbaax muy wax yu ni mel est-ce que loolu xel nangu na ko loolu xel nanguwu ko nee na waqaala marratan ba tey ibnul qayim mooy wax ci ibnu taymiya mu ne yadxulu alayya ashaabi wa gayruhum fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la adkuruha lahum fa qultu lahu aw gayri law axbartahum fa qaala aturiduna an akuna muarrafan ka muarrafi lwulaat wa qultu lahu yawman law aamaltana bidalika la kaana ad'aa ila alistiqamati wassalah fa qaal la tasbiruna ma'i ala dalika jumu'atan aw qaala shahran ibnul qayim nee na benn bis ibnu taymiya dafa wax ni man day sama gaañi léeg-léeg ak ñoo xam ne sax bokkuñu sama gaañi léeg-léeg kenn ci ñoom ñëw fi man wala bokk ñenn ci ñoom ñëw fi man nee na ma janoog ci seen bët yi ay mbir yoo xam ne du ma ko wax mbokk tegal foofu sa baaraam nga fàttaliku ca gannaaw ci li ma doon wax ci gannaaw
ne Harazim waxoon na ne ñun buñ daan toog ak Cheikh Ahmad Tidiane léeg-léeg sax dañuy tiit ndax dañuy ragal mu wax ñu loo xam ne def nañ ko wala loo xam ne suñ xel a nga ca dañuy tiit ba loolu Ahmad loo waxoon ne loolu baatul la waa léegi seetal fii seetal loolu yi mu waxoon foofu nettali foofu ne baatul la léegi xoolal li Ahmad ibnu Taymiya wax nga xam ne moom moo wax ni nit gaa ñi danañ ñëw fi man nee na ma janoog ci seen bët yi ay mbir yoo xam ne du ma leen ko wax nee na ibnul Qayyim nee na man wala keneen ñu ne ko waaw boo leen ko doon wax nag mooy gën de nee na mu ne leen xanaa da ngeen a bëgg ma nekk ab seetkat xanaa da ngeen a bëgg ma nekk ab buxaa ba nekkub seetkat ibnul Qayyim nee na ma ne ko law amaltuna bi dalika la kaana adaa ila al istiqamati wa salah nee na ma ne ko bu doon da ngay jëflanteeg ñun ci noonu loolu mooy gën a baax ci ñun ci sunu wàllu yiw ak ci sunu wàllu istiqaama nee na ibnu Taymiya ne ma laa tasbiruuna ma'i ala dalika jumu'atan aw qaala shahran nee na mu ne ma su doon dama leen di nettali li ngeen di def su ngeen ñëwee kon ngeen dem bàyyi ma du ngeen fi toog ak man ay bis wala du ngeen fi toog ak man weer jumu'atan du ngeen fi toog ak man benn ajjuma mooy ay bis la ci jublu wala mu ne weer muy sikk sàkk ne ibnu Taymiya dafa ne du ngeen ko mën a muñ weer wala du ngeen ko mën a muñ ay bis mbokk defe naa yii ñu jot a indi nii yépp te mu nekk ci madaariju saalikiina leer na naññi waaw ibnul Qayyim nee na wa axbarani gayra marratin bi umurin batinatin taxtassu bi mimma azamtu alayhi walam yantiq bihi lisaani wa axbarani bi baadi xawaadis kibaar tajri fi lmustaqbal walam yuayyin awqaataha wa qad raaytu baadaha wa ana antaziru baqiyataha ibnul Qayyim nee na ibnu Taymiya wax na ma ay mbir lu dul benn yoon di ñaar bi umurin baatina wax na ma ay mbir yoo xam ne dafa nëbbu taxtasu bi yoo xam ne dafa man la concerné mimma azamtu alayhi ci loo xam ne dogu woon naa pour def ko te nee na jotuma koo wax ci sama làmmiñ walam yantiq bihi lisaani te nee na ibnu Taymiya nee na dal di ma koy wax te lu nëbbu woon la de te nee na waxaguma ko de nee na mu dal di ma koy wax yaakaar naa ne de wax dëgg yàlla kuy déglu leçon bi bu baax a baax da nga xam ne moom li mu doon condamné ñee mënoon na cee boole sëriñam bi kon ñàkk a boole gim ci ñàkk a boole sëriñam loolu mooy lan loolu mooy taqdis taqdis kese waaw taqdis kese la du leneen bu dul taqdis amul waaw ibnul Qayyim nee na wa axbarani bi baadi xawaadis kibaar tajri fi lmustaqbal nee na wax na ma nee na ibnu Taymiya wax na ma ci ay xew-xew yu mag yoo xam ne nee na dana ñëw ca kanam dana ñëwagul de mais nee na dana ñëw nee na walam yuayyin awqaataha nee na ràññet lu waxuma jan jamono lay am mais nee na ma dana ñëw ibnul Qayyim nee na wa qad raaytu baadaha yenn nat yem ma waxoon nee na gis naa ko kon saa waay xam na luy bëgg a ñëw kat nee na wa ana antaziru baqiyataha nee na yi ci des maa ngi koy xaar nee na yenn yi gis naa ko teg daa ci sama bët li ci des maa ngi koy xaar xoolal mu teg te ne wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min dalik adaafi ma shahadtuhu wallahu aalam nee na waaleykum salaam bismillah nee na ay maanaam kàngam yu mag yi kàngam yi ibnu Taymiya yu mag yi jàllal nee na kàngami ibnu Taymiya yu mag yi nee na ñoom li ñu gis ci ay kéemtaan yu mag yoo xam ne ibnu Taymiya wax na leen ko nee na adaafi ma shahadtu nee na ful na ay yoon li ma gis te moom gis ngeen lim gis gis ngeen ni mbare lim gis ngeen ko li fi ibnul Qayyim nettali xam ngeen ne bari na te yéeme na dem na ci sax ba naan yàlla bind na nangam ca lawhul mahfuz waaye nee na loolu lu ko ful ay yoon nee na kàngam yu gën yaa mag nee na gis nañ loolu adaafi ma shahadtuhu wallahu aalam mbokk kon gis nga ni waa ji lim doon tuumaal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lim ko bëggoon a jàppe bëggoon a falsifier ay waxam wala ay mbiram noonu la bëgg a def Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh noonu la bëgg a def Abu Aqila al-Kashif
dal di denc fee sëriñam ibnu taymiya moom du ko tudd benn yoon te léegi li muy wax ci la muy weddi ca ñee loolu sëriñam wax na lu mel noonu ba yegg ci sax di janoog nag la ca lawhul mahfuz ba naan nangam ji yàlla bind na ko ca lawhul mahfuz kon nag yaakaar naa ni yoon wii mu jëloon ne dafay tere taqdisul ashxaas moom moo ca jiitu ñépp اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين